mbokk yi ginnaaw bu ñu nuyoo ki nga xamantene bi mooy suñu xalifa di Cheikh Mamadou Mbaye Ibrahim Niass khadimul umma nuyu suñu imamul akbar Cheikh Tidiane Cissé nuyu ki nga xamantene ki mooy porte parole di Cheikh Mahi Cissé nuyu njabootu Cheikh Ibrahim Niass yépp tey ñu ngi ñëw fii di def benn point de presse ànd ko ak ki nga xamantene ki mooy président Ansarou Dine ànd ko ak collaborateur yi mu àndal ñëpp muy man muy Thiam muy ñi nga xamante tey di am loo xamante ne bii tey ñu ngi koy naqarlu mu jóge ci benn site bu ñuy wax de za TV bi nga xamante ne bii Ahmed Aïdara ci boppam moo ko moom. Kenn ku nekk war na gis ne ni ci site internet yi depuis démb benn xale bu xamali bu ñu wooyee Conan mu yëkkati kàddu yi ñàkk teggin jëmee ko ci ki nga xamante ne kii mooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg ndax kenn ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Mbaye Ibrahim mooy Cheikh Ibrahim Niass te koo xamante ne kii Cheikh Ibrahim Niass nga ñun ñu nekk ay doomam nekk ay taalibam duñu nangu kenn ci Sénégal di ko teg benn baat boo xamante ne bii wax dëgg yàlla baat bu safaanoo ak defaral wax ko wax ju rafet na. Kaddu yi bu ne bu xamadi googu yëkkati weesuwul di wax ne ki nga xamante ne bi mooy suñu xalifa bi dafay jóge fii dina defay dem ci Soudan régler ji Soudan te munta régler sax réewam kon moom dafa xamut moo tax mu waxee noonu. Xamadeem googu nag mu yëkkati moo tax ñun ñëpp ñu dajaloo fi ci ndigalu ki nga xamante ne kii mooy président Ansarou Dine ak ñun ñëpp ñu waxtaanee ko ak doomi xalifa bi ak ñëpp ñu dajaloo ñu ne nañ def point de presse bi ngir lan ngir fexe ba suba jàmm képp koo xamante ne kii taalibi bàyyi nga wala koo xamante ne kii yow wóor na ne Cheikh Ibrahim Niass nekk sa xol bi nga ñëw jëppal fii ci kër Baye yi nga xamante bàyyi ko sancal boppam fii nga ñuy defee point de presse bi fii la ñuy defee xadratul juma ñaan yàlla ñaan yàlla waaye xool naka la ñuy jëflantee ak moom. Lii nag buñ koy wax réew mi mu ngi bëgg a doy waar parce que laal pas-pasu nit wóorul ndax am na gune yu jóg ñu ngi koy wër bu ci bakkan rotee moo ko def ñaanuñ ko yàlla nag waaye laal Cheikh Ibrahim moom dootuñ ko nangul kenn nag kenn koo xamante ne kii di nga laal njabootu Baye gi wala nga laal xalifa bi wala nga laal njabootu Serigne Aliou Cissé gi ñu koy seetaan duñ ko nangula ci kenn loolu moom désormais c' est fini du homme politique du homme du homme d' état du kenn koo xamante ne may nañ la loolu ndaxte nag bu ñu gisee oyofuk sëriñ bi tax ñu yaakaar ne yaa ngi dégg dañuy def leen neex bu ñu ñëwee sax ca kaw la ñuy toog ndax oyofu sëriñ bi rek ak mbaaxam ak tabeem ak yaatoom loolu nag dootuñu nangu ko foyee c' est fini ñun nag jël nañ ci ay décision yoo xamante ne yii maintenant am na comité bu ñu tëral képp koo xamante ne bii defati nga nu lu mel koo mën a doon comité boobu dinañ jóg jëflante koo yow directement ñu ngi interpellé nag directement le chef de l'état le président la République Macky Sall am na loo xam ne duñ ko nangu ñu ngi interpellé le ministre de l' intérieur mais ñu ngi interpellé le procureur mu auto saisir yónnee nañ ko plainte yónnee nañ ko par whatsapp yónnee nañ ko ko yaa ngi dégg yónnee nañ ko ko écrit boo xamante ne bii jot na ci ba pare ñu ngi koy demandé mu auto saisir immédiatement parce que kenn ku ne boo dégloo xale bi xamadeem gii mu def foog ñu régler ko. Li ci des nag mooy de za TV nga xam ne Ahmed Aïdara mooy responsable bi moom la ñuy waxal c' est sa responsabilité moom moo ubbi site bi may ay nit ñu toog foofu ñuy wax woo naa ko suba ba léegi xam na ma xam naa ko wuyuwul li ma ci gën a métit lu mooy moom moo waroon a jóg dem ci sitam toogal boppam démentir xale bi wax ne li mu def du dëgg du yoon immédiatement mu arrêté émission boobu il ne l' a pas fait donc loolu ñu ngi koy ñaawlu ñu ngi koy naqaru ñu ngi demandé nag taalibe Baye yëpp léegi nag moom comme réew mi dafa demee lu neex waayu def ñun am nañ yar am nañ teggin ñooy fajal nag léegi suñu bopp wax ji jeex na ñooy fajal suñu bopp waaw parce que am na kër diine yoo xam ne kenn ñëwu leen attaque kenn ñëwu leen wax dara fii ci réew mi ni ñoo ñu amee fulla ak fayda ju toll ni aar seen i yëpp kenn mun leen laal kenn ñëwu leen laal noonu lañ amee fulla ak fayda te kenn ku ne xam na ne Cheikh Ibrahim Niass a plus de 400 millions de talibé dans ce monde donc nag loolu nag moo tax ñu yëkkati kàddu yi
vraiment am nakar motax ñu waxé ko ni ñu ko waxé ñu ngi yëkëti kaddu gi ne diko jox ki nga xamanteni moy Modou Thiam mom mu motaliko wa assalamu alaykum wa rahmatullah السلام عليكم بكري نيجي واخ دي جولي دي يانتي بي صلى الله عليه وسلم دي سانت سونو وسيلا دي سانت سوني وادور با دغينا ني واخ سانت سوني وسيلا موي نون امونو لودوت باي مودا موم لا ني نديك سانت غيناو بن سانت يالا با داخ سوني وادور بون في توغون باي لا ني نديك سانت دونك نون لا ني نديك سانت باي با بار سانت سوني وادور di nuyu suñu khalifa cheikh mohammedul may ibrahim niass di nuyu suñu imam cheikh tidiane aliou cissé di nuyu suñu porte parole cheikh mohammedul may di nuyu suñu président ansaruddine fi ci dakar di cheikh barham seck di nuyu suñu mag bay niass boko tuddé xamné kuñ tudé bay ñax mom yow yaay bay luñ laal ci bay mu metti motax ñu waxé sank degg ngeen waxina ku mer la way dafa téggine dafa and ak téggine yaru bay ñax rek la bay dafa téggine wa ah ñun nak ay ndaw lañ yo xamné bay lañ am mom lañuy noyé moy suñu lepp motax kuko laal laal yi sama mag gi wax sank dafa dagg yittem entrepreneur la opérateur économique ci ñi jëriñ réew mi la bokk mu bayyi lolou ñew toge fi toge ni dom di wax waxi dom ak waxi talibé man mi di wax ak yeen so bayyi ci bayyi la juddo donc man kon waxale wuñu entrepreneur la di président entrepreneur du Sénégal ñukoy wax RENES réseau national des entrepreneurs du Sénégal dama tek lolou fele ñew di waxe waxi dom waxi talibé di wax ne am nañ luñu metti joge ci ku ñuy wax kona man dama xamul sax luy kona julit la wala du julit il faut ñu xam ban la bok bu fekke du julit mu ngi toj bu dé julit la mu ngi toj parce que olof yi dañ né ku atté wul di nga artu té kona mi nak dañu atté ak mom par aw bé dañu atté ndax lu man nañ ko fu mu yegg nañ fu ko ëpp duñu moromam ci lenn waye nak yar nañu yar go xamne dañ ñoo artu ñun tam nañu def len ndag ndax ndigal ba tax songi wuñu ko xalé yaang koy bëgg songi baram fekk mi bok nañ ci ñilenté té mu ko jëlé ci kilifa gi mu cheikh mamadou may ñun nak li baye wax sank rew mi bu amé crise d'autorité ñun ay autorité lañu suñu baye cheikh mamadou may autorité la article 80 biñuy utiliser ci président dañ ko wara utiliser ci suñuy kilifa yi ko ci waxati dara ci ñom dañ la wara jëli indi la kona nak buñ ko jëli wul ñun dañ ko jëli té li ñuy wax xam nañ ko té ragaluñu té kuñu xam xam né ragaluñu kuñu xam xam né bayñas mustaraka du nguur du sëriñ mom rek mo fi taxaw né bu len nangu ku len gaw ci baat di len xëc du ngeen ay dox ben serigne duko ay tagal fi ci senegal na ko na xam nak mok tele bobu mu sekkal te ñu na ahmed aydara mako mom dañu jëfante ak ñom te li buñ bu jalle ci keneen lañ jëm ci benen tariixa lañ jëm te rew mi rew l'islam la rew diine la rew keeru tariixa yi la ñun ñoko mom keeru diine ñom rew mi te ku tuddu baye tuddu international ku tuddu mohammedul may tuddu international parce que ku dem ba darfour
di régler fofu nga ñew ne mën ta régler Sénégal mais baye mo dan régler Sénégal baye mo dan régler Sénégal kon kay Mohamedou Maye mom mën na régler aduna bi wa ku sa baye en 4 plus de 400 millions de talibé partout dans le monde nga ne mën ta régler rew mo nak moy 17 millions mais indiscipline bobu nañ ko tek bele kon nak dañu jëflanté ak li may wax dama bëgg yeen journalist yi ngeen jallale ko ba aduna bi yëkko presse nationale ak internationale bi war nañu dégg li ndax bu nekkul ni mu jam presse internationale bi waxon na baram nañu fexé ñu tew fi kon nak bu dé dafa rew wala mu am bay ju rew dana xamna ñun suñu bay dafa yar way da ci won na ñun ñok ko dakk rew mi nak day fa nek ci ay loxo yu baax la nekkon ci suñu kilifa donc ñun duñ nangu mu yaqku kuy politique na nga dem politique mais bu ci bolé suñu kër diiné yi té il est temps nak ñun sénégalais yi ñu jël suñu destin en main parce que rew maangi bëgg sank té rew maangi bëgg sank ha bu ko nek togué sa kër di wax sama yoon nekku ci dañuy tal sama kër dañuy tal nangam mais kuñ tal sa kër nga tal kër kene bala lolou di am ñun ñepp ñu sagaru mais medina baye yepp mom ken dootu ko tuddu kona mom xoma fu mu nek teggin motax may waxe ni sax waye kona lima ko bëgg wax deug bu micro ay fey la fay wax na xamne ñoko gën baye suñu baye cheikh mohamedou maye ibrahima niass mo gën baye kona mo gën baye kona da kona na xamne amna affaire ak ñu togon seen roof rek di jamu yalla leg amna affaire ak ñooñu nak te ñooñu aduna yebu ñu leen ko aduna yebu ben xale bu tekki wul dara ñu lan xoma lo donon mëno ñoo yeb kona du ñeb ha sit bi nga xamne mo am ay xale yu ndaw yu jigen yu top kona di wax ñu di ko retan ñooñu dinañ ko jëfante ak ñoom té dootu ñuko défati parce que réew mi il faut ñu xam lan moy journaliste ak lan moy kuy fo média du ñuy foré média da fay défar da fay yaq té luy défar mo gën luy yaq digeen ñu togon fofu nak di ré ko na da ñu xam na ñoom itami du lepp lañuy ré man lima amone pour wax président moy wone sama naqar ak naqaru talibé talibé nak mer nañu té ñakuñu fayda ñakuñu fayda ragaluñu nguur ragaluñu opposition politique yag na ci rew waye politique saga ay kilifa amu fi te fi kenn do ci saga suñu kilifa kilifa jambour sax dootuñu nangu ko saga duñu nangu sax ko saga na fi diina yeb ben di nek touba mo nek medina mo nek tiawan mo nek fenen ñun ñi ñep am nañ ay xarit ci yenen kër yi leg leg sax ñu dem ba yaakaar na ñun duñu ci kër yi lañ bok parce que lepp ben la mais cheikh mohamedou maye ibrahima niass di yakaru medina baye taxaway baye niass ci kaw suñu dootu ñu nangu ko tuddu ko ko laal di da nga ñu laal de wala di nga jaar suñu kaw te jaral ñu nak ñu dem ci bardak mo ñu gënal suñu mbakkani ha te lool il faut ñu xam ko il faut que boy bi xamne maye ibrahima niass mo gën suñu mbakkani yeen na ngeen ko li may wax na ngeen ko transmettre ci aduna man ken xamuma ci politique mais politiciens yi ma ak ñoom dañuy jëflante yebuñuma de ñi di cial ci réew mi ni bu ma toggee ak ñoom sur le terrain yebuñuma man ken yebu bay yeb sama bàyyi ku leen yeb ma waaye yow gis nga président de l'Union.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. نيغي سانت يالله بو باخ دي جولي تي يونتو بي صلى الله عليه وسلم لي سانت يالله بيغا خامتاني مو ني واخ ني يين ني گم يالله گم القران سنا فق ولا كو گن توپ ولا كو خامني گمول دارا نيوي اندي لين خبار دي لين كو لير ني نات لي ني واخ لن مو ني تخاجو نيغي واخه تي مبولم طالبي باي نيس ميغا خامني نيغي نيك في تي دكار ت سونو نياري ماك wax ko leg mu nek cheikh ibrahima niess mi nek sama nday jor ak mod cham mi beug bay nek sama cham moy ñun suñu beug beug moy ne cheikh mohammedul mahi khadimul umma kenn dootu ko lal ci ni ak ci na lolu amut sax maslaha kilifa gi nga xamne yalla lu bax rek lay def besu tay bi mu nek 25 mai daw ci la jubale lim doon jubale ci sudan besu tay bi la won daw yalla may ñi ñu fekke ko kon nak kenn ko xamanteni bu fekke ne sax mom rus nañ ko banen nañ baye xex bi bam ñibi mais nak fexé koku non ki wax mom na fexé mom kenen rus ko mom ba baye xex ba ñibi te bëgg nañ ñi leen di wax ne leen yeen ñi nga xamne yeen ñi tok ci plateau yi di wax bala ngeen di wax de leen xam li ngeen di wax lan la ya wara wax ya ñi saf bu mu la taxaw wax lo xamul ndax dafa am lo xamne xamuñ ko xamuñ li xew sudan xamuñ li serigne bi rek la ci won sudan fi ci mim rew nak mënuñu nangu ay politiciens taxaw ci réew bi nga buggu ne yow politiciens yooyu heure bu nekk yaa ngi leen di utal ñoom fuñ bokk Hadji Sarr nee na talibé Cheikh Ibrahima Niess la kenn mënu ci tous bu waxoon talibé keneen la tim kenn mënu ci dara bu waxoon ne gëwma leneen tim kenn mënu ci dara seen coow yi ñu nekk nag suñ yoon nekkut waaye suñ sëriñ moom kenn dootu ko laalati lépp lu ñu war ci yoon def nañ ko plant nañ yóbbu nee nañ ko procureur de la république directement konaa moom xooma ko naa xooma nan ñun liñ man ci zahir ak ci batin yëpp dinañ ko jëf ci kawam te nag dafa xamul kan mooy Cheikh Ibrahima Niess lan la laa làkke su fekkee am na ay mbokk na ko mbokkam yi wax na dénkaane danaa wax fàttali ko léegi nag taalibe yi ñu ñuy au gauche droite nañu danañ dem tal télé bi danañ dem lakk kër ñoom kona ma ne leen bu ngeen ko defee da ngeen ci boole ñoo xam ne bokkuñ ci ndax ñun sëriñ bi loolu la ñuy yare ñun tarbiyel lañ ñuy def yar ñi mais gis nga li ñuy jaay ñii ci biti ak ci mbedd mi ak wax ñu teggin wul ñëpp man ñun am nañ ko ndax yére bu weex laag yére bu ñuul rek waaye ñun sëriñ bi moo ne ñu nañ leen wekk suñu yére yu ñuul yële ñuy sol suñu yére yu weex yi moom mooy yar ak teggin insha allahu rabbi muy fii ci télévision ak ku mën di nekk ci mbedd ak foo mën di nekk dootuñ mayeti kenn muy laal Cheikh Ibrahima Niess te Cheikh Ibrahima Niess mooy Serigne Mahi dootuñ ko maye ci zahir dootuñ ko maye ci batin bu laajee ñu fekk danañ fekk bu laajee ñu dal danañ dal waaye lépp lu ñu war a liggéey moom ci batin amul ku ñu ci mën a téye ba duñ ko liggéey soxlawuñ jéggalam ndax bii du premier fois mu koy def Serigne Mahi du moromam du moromi ku mu yaakaar du moromi kenn Serigne Mahi nit la koo xam ne nii dundam yëpp jàngale la ko def nit koo xamante ni yow faale woo ginaar ak ceebu jën nga emale nit koo xamante ni lépp luñ ko jox ci alal daf koy séddale billahi wallahi tallahi ñiy wax yëpp dañoo xamul kan mooy Baye ñiy wax yëpp dañoo xamul kan mooy Cheikh Ibrahima Niess mais Serigne Mahi mooy kilifa boo xam ne seul ci àdduna bi bu ko neexoon mu ne weer wu dee ma am milliard fii ñu toog nii di wax nii xam na juróom ñaari chef d' état yoo xam ne ñu ngi ko envoyé invitation bugguma ñëw seen réew mu toog fi mu toog danaa nettali rek dara foofu laay tëjee yàggul dara damaa toog di wax ak moom mu ne ma diw daf maa tabaxal kër goo xam ne ci Dakar
waye man duma dekk fofu man sama mbar mi doyna ma kum mbaram mi doy lan lañ koy tumalé nañ baye jambo lan la turam mom ci plateau kep ko fa togo ci wax da ngay wax yalla fi yag te wer rek waye luddul lool safan mom kep ko ci waxati ci bir plateau bobu lañ lay fek te nak ñi ngi wax ñi nga xamni ni ñom ñoo amé télé ñi ngi leen di wax nalen bepp émission buñ fa togon di wax naka sudul nonu ci ñom wala ci sen wajur wala ci sen serigne wala ci njit rew mi fiñ tok lañuy dag émission bi régler situation bi ba paré ñëwaat ci émission bi kon ñun xamnañ lan lañuy liggéey ñom kon nak na am lo xamne nañ ci jël matu way serigne mahi mom jeex dootuñ ko mayé ci kenn parce que ñun ñoko mom serigne mahi suñu serigne mahi la koko bëgg ñu bëgg la koko sanni leneen ñun amuñu ak yow affaire ñun koko bañ nak amuñu ak yow affaire waaw ak ko mën di nek nak cër biñ doon waxe nak fu nek ni cër bi mom da fay jeex señ bi lañ am muy politicien muy ñi nek ci radio yi di wax muy ñi nek ci télé dootuñ mayé ci benn politicien mu ñëw ci wëti señ bi lu ko neex mu wax lu ko neex di def ay waxal ak président sa copain la señ bi amul copain señ bi benn copain la mom moy yalla lepp lu am yalla la koy jox lepp lu ñak yalla la koy laaj waaw fepp fum taxaw mo sa taxaw laaj bopam dara fepp fum taxaw asali senegal lay laajal fepp fum taxaw jaamu yalla yi lay wax fepp fum taxaw talib cheikh ibrahim niassi lay wax kon message bobu lañ amone lu ñuy jallale kona nak togn ak talib baye ba ci kanam yalla te ñi ngi o nak suba fepp fu talib baye man di nek ci senegal ak muqaddam yep fuñ man di nek nañ leen ñew fi ñi hadra keur baye ni ñun ñep nañ leen ñew keur baye ni ñi hadra fi suñ paré ñaan yalla ki nga xamne mo juglo suñ xol yi ñaanal yalla suñ serigne yalla yagal ko fi lol te may ko wet ñaan yalla ci rew mi yalla def ci jam te gis ngeen senegal gi senegal jam lay nek ba ila yow midin senegal gi kep ko bu ko tal ñi ngi ñaan yalla yalla nga tak bala ngay tal senegal ak ku mën di nek nak senegal du tak ñun senegal lañ am senegal lañ bëgg senegal lañ yaakaar ki gëna fonku ci aduna moy cheikh ibrahim ni senegal la nek kon ñun senegal lañ am duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk bu ay nit jugé né dañ tal senegal dañ am ay jundé nit ñu jugna dañ fay senegal bu ay nit jugé né dañ indi hay senegal dañ am ay jundé nit ñu jugna dañ indi jamm senegal senegal lañ am képp ku fi def dara ñu ola demal nga régler lolu nonu képp ku fi wax dara ñu wola demal nga régler lolu waye senegal gi duñ nakku nangu mu tak ñi ngi o talibé bay yépp nak ci ay dob yo xamné nañ ko def ñaan yalla kona ak képp ku yaakar kona ak képp kona yaakar yalla nako yalla xalak digg beccëk dal kam lolu amul sax wérante parce que ñun cheikh ibrahim niass lañ bëgga señ mahi moy bay señ mahi moy bay señ mahi moy bay ñi ngi jéggalu nañ ñepp di ñi ñaanal talibé yépp yalla may leen jamm defal len tawfik ñaan yalla ci rew mi yalla fi yalla def jamm yalla fi yalla def natangé yalla fi yalla def barké aljuma suba dal bu kenn dess ne ñepp ñew fi kër bañi ci jëppal ñu défé fi hadra muqaddami nak lañuy ñëk jital ci wote bi parce que ñom ku len laal sen talibé yu juk tay nak ñun bañi ñes lañ laal bañi ñes lañ laal buñ laalé bañi ñes ñeppay juk and ak sax ki ñi jugal ila yoomiti ku togati ci plateau di wax seigne mahi ñes yalla fi yag te wer rek ngay wax waye amul leneen loy wax wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyara ñu ngi nuyu kilifa yi tok fi yëpp vraiment ni ñu waxee ñoom ñi lañ war a wax parce que ñoom ay kilifa lañu waaw waaw xam naa ñi ñu war a waxee ñi lañ war a waxee parce que ñoom ay kilifa lañu ñun on était jeune suñ demee ba en 2023 Sénégal ci capitale Sénégal muy Dakar ay nit ñoo xam te ne kenn xamu leen tekkiwuñ dara
osent dans ternir l'image de l'institution la plus grande de la Fadja Tidiane. La personne la plus importante de la Fadja Tidiane, moi, Cheikh Mouhoudoul Mahi, Cheikh Ibrahim Niass. Nga xamni mo tok fi baye don tok ay nit sañ ko tuddu diko minimiser diko tutoyer vraiment on doit se poser la grande question lan mo xew ñi gëm sëriñ ci nak vraiment wa ñun la jeunesse billahi lazi la ilaha illa huwa c'est la dernière fois kilifa yi ñuy o nan baye lañuy baye dañu sonu ci plainte yi dañu sonu ci vidéo yi dañu sonu ci TikTok dañu sonu ci Facebook ça va s'arrêter de force mais par la force dafa arrêter Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass Sénégal kenn doon ko tuddu di wax ni wala na ko mëna doon ak ko mëna jur degotuñu kenn nak amul kenn buñu deglu ndax sëriñ du waxtale kay xex wa ñu ñoo jël décision pour xex te billahi Bay Niass moy dans une bakari dans une day gën suñu bay kudul Bay Niass Bay Niass moñu la gënal ça va cesser par la force da fay arrêter Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass kenn doon ko tuddu ci rew mi diko manquer de respect ñu ngi o ñep fepp taay bay nek partout dans le monde ñew leen ñu nek ben nit ci ginaaw la personne Cheikh Mamadou Mahi ça va cesser et ça doit cesser Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass c'est le calife de Cheikh Ibrahima Niass c'est l'institution la plus grande et la plus importante de la Fadja Tidiane des agents de tekkuñ da ci rew mi oser diko tutoyer diko manquer de respect sur des plateaux télévisés ay jigen diko fowé wax deug yalla fi moy terminus nek fi lak tuwar sax da fay metti ñun wax dal moy kep ku la di cheikh mamadou mahi ko mëna doon billahi la ilaha illa allah sa bakkar mu ci xottu gatte suñu dara ak yow dañ ray wala nga ray ñu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bon nous avons vraiment nous rendons grâce à allah subhanahu wa ta'ala et nous prions sur le prophète mohammed sallallahu alayhi wa sallam le prophète de la paix mais nous ne sommes pas contents parce qu'il y a des gens très impolis et mal intentionnés qui utilisent des mots inappropriés à l'endroit de notre calife le calife de la Fadja Tidiane Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass et nous déplorons ça nous ne sommes pas contents parce que Cheikh Mamadou Mahi c'est une institution c'est la plus grande institution de la Fadja Tidiane donc on ne peut pas permettre des gens mal intentionnés je ne sais pas qui d'où ils viennent mais qui est derrière eux pour oser remettre en question mais remettre en cause ce qu'il a fait au Soudan ce qu'il a fait au Soudan c'est au vu et au su de tout le monde donc nous lançons une alerte vraiment ça doit cesser inchallah ta'ala on ne va plus accepter les gens prennent des mots inappropriés